xolu jullit sallallahu alayhi wa sallam dafa misaal ni woggut lu tuut ci ndox rek mën na koo seeral safaanu xolub la kaneen kon nag suñ xol yi yal nañ ko saa borom waajalal ñu nangoo dégg digali saa borom bi di daw tere saa borom bi mu defal na ci kàttan ak saa rek baatam mbooloo bi yal nañ saa borom boole aar yal nañ saa borom boole musal yal nañu gën ñëpp ci siraat mustaqim jihaad ci nafsu te nafsu jihaad ci nafsu joxe seen man-man ci la bokk wërsëg ñu ngeen joxe seen man-man ci seen wér gu yaram infaaq fi sabilillah dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne saa borom bari la lu mu ko tax lool ci alxuraan allaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah wa anfiquu mimmaa ja'alakum mustaxlifiina fiihi wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin kon li nu yéene jaamu yàlla ci anamu wér gi yaram ci anamu jubug xel ak sellu la ko ak anamu sunu wërsëg lépp yàlla na ci saa borom eggale ba sunu yéene egg man gi dadu ko bu jaa Xaadimu Mustafaa sallallaahu alayhi wa sallam ni ngeen ànd nag te benn xedef képp ngeen am mooy jublu jaamu yàlla ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo nu boole yéen ñëpp boole leen yéen ñëpp itam ci biir loolu nag nan ko gën a sàmm bu baax nanu jiitu woon ñenu jiitu woon ci ànd ak Sëriñ Tuubaa ñoom day kenn ku nekk dafa mel ni sa morom daf laa gënaloon sa bopp amu ci kenn koo xamante ne yasta wala alxar kenn ku jéem a wutu cërub jiitu wala kawe amu ci woon kenn ku nekk daa defe ne bu coono ndikkee war naa sonnaaleel morom bi bu njëriñ ndikkee ñu bokk wala mu bàyyi ko yooyu xol nag yàlla na ko yàlla dundalaat ci ñun te nu dëkk ci xam naa waxtu bi woo nañu ci lii barab bi bindoo àndoon la sàkk bi xëy na mu mën a jël waaye yaatalante ci julli yàgg na ci lislaam ba nga xam ne ñu ngi daa jihaat am nañ daa def sax ne bu ragalee ne bu ñu àndee nun yëpp noon yi dañu doxe ginnaaw ñii day jiitu julli dox ñoo ca des ñu julli waaye loolu li mu ci jublu rek mooy soññu leen ci faratay waxtu julli waaw na dëgg ci ñun ñëpp te dëkki baatub jullit boo ci génnee julli lu cay des jullit boo ci génne baatub julli la cay des lu bari kon nag nan fonk al aqwaatul xamsi alxuraan yi noonu ma leen ko waxee góorgóorlu kenn ku ci nekk kem kàttanam na ko jéem a xam xasaa yi seen noonu yàlla na saa borom moo sëñ ak dégg loo xam ne xool koy taatal ak weeru cër pour ko mën a dégg allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil wala xadim ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا اللهم إذ هديتنا للإيمان فلا تنسانا منا ولا تنسانا منه حتى تقبل لنا ونحن عليه خذ لسبب الإيمان ما يسير عبته يا من عنده مسلم صلى الله عليه وسلم بحاجة كل مسلم آمين
taxaw jox leen ndigal ñu ca ginnaaw jëkk a yaatal ñu ci seen kanam ñoom ñu maase bu ñëpp maase wattu sëñ bi mu ñu may ngeen toog ñu mën a waajal waxtu julli bi góor yàlla